nit ñi dañuy foog ni sax ay mbokk lañ dañ naan bëggante gu métti bu yàggee day indi ñu doo wante wax ju wér la daal suñu lépp benn la suñu lépp benn la gën a neex sa jëkkër dëggu ak jullite boo gis ni mu salte ni ñànku rek ki nga foog ni ñànku dof la boo bëggee gis taalibe Cheikh wala nga gis nit ku am diine am lislaam jàpp ko li ñuy nawee doomu Garmi yëpp mi ngi ci yàlla laa koy bàyyi waaw sañ nga macha allah moo fi jaar lépp moom wóor na yàlla La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. jongoma lan la kenn xamul lu mu doon wala mu nekkoon sa teewaay tey laay la kii rate ko jaral na ma log bomb xaru dee ndax mooy sama taaw bu góor gën ci man baax ci man barke Seydina Muhammad li may wax chaque jour rek daa am damiti wàlliwu nañu ko ñaanal yàlla lafal ko cat ci barke yonent bi ak soxnaam su baax si nga xamante ne jamonoy pajaas balal duubul lii xale baa ngi toog yal na leen yàlla lafal cat. yow dafa mel ni ñànku yàgg nga waaw loolu yàllaa ko dogal ñànkoo ma bëgg xam nga ki yëkkati turu yaay di la ko woowee dafa foor amoo fayam dama koy bàyyeeg yàlla dénk ko Seydina Muhammad làq ko ca Sooroor ba ca Touba ci barke sëñ Ba. loolu ni ñaanal moom ak doomam. gudd fan ak wér taw ba xam nga ne sëñ Babacar Sy la ko tudd kon wéroo borom bone carré bi maa ko waroon a jur tuddee ko comme yàlla dogal na moom mu jur ko nag jox ma ko sëb damay sant yàlla. sa dernier mot. kon wéroo bàyyi ma dem dama sonn dama bég. ciao ciao. yow yaay Muhammadu Rasulillah taha Yaasin yaay ki gën a gën xatimi nabiyina yow Rasulina waay sayyidil wara sayyidil awwalina sayyidina Muhammad mooy sayyidul bashar yow yaay Muhammadu Rasulillah taha Yaasin yaay ki gën a gën xatimi nabiyina yow Rasulina waay sayyidil wara sayyidil awwalina sayyidina Muhammad mooy sayyidul bashar حبيبنا إمام الحرمين جاد فيانا من أما وسلا قرن من ما دفن فما دفن La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.